Rewmi 24 TV. waaw yéen a ko gis mbokk yi photo bi ngeen di gis président Macky Sall la yéen a gis photo bi nii mu daal di nag nekk ci jàkka di julli ginnaaw ba nga xamee ne rek nekkatul président wu Sénégal image bi yéen a ko gis nii mu daal di toog nag ak ay mbokki jullitam ci jàkka ji parce que yéen a nag julli mu doon image boo xamee ne ñu bari daal ña nga cay jàngat ñu bari ña ngi koy partagé. di wax ne nguurug yàlla rek moo dul jeex képp koo xamante ne rek bés yoroon nga nguur lu mu kawe lu mu am doole nguurug yàlla gee ko féete kaw te bés dina ñëw nguur ga jeex loolu la ñu ràññee ci nag président Macky Sall mi nga xamante ne jamono yi bu daan nag dem ci juma foofee day fees del ngir kaaraangeem ñu daal di koy wër takk der yi kenn du mën a jàll kenn du mën a génn loolee la ñu nemmeeku mu mel ne tey moom cundum moo dem ca fa nga xamante ne rek moom mooy jàkka ja di julleek mu daal di doon loo xam ne rek lu triste la ci njiitum réew ma fi woon Macky Sall tey jii daal yéen a ko gis mu daal di nag sol ab costume am nag daal di nag toog ngir nag julli ci jàkka ji mu doon loo xamee ni kon ñu bëree jamono yi la ñuy wax nag mooy Macky Sall daal ginnaaw ba nga xamante ne génn na réewum Sénégal yaakaaruñ benn yoon mu duggaat fii ndax kat jàpp nañ ne def na fi ay jëf yu ñaaw yoo xamee ne heure bu fi tegaatee tànkam rek yoon dana def liggéeyam te sax ja ngay waajal dafa pétition boo xamee ne rek mandat d'arrêt international pour Macky Sall mii la ngir ay jëf yoo xamee ne def na ko ci réewum Sénégal mu waroon askan bi yëpp rek di sàkk tam ñu daal di koy yóbbu ca yoon ndax kat jàpp nañ ne lépp lu fi am moom loxo ma nga ci biir moom rek moo ko jiitee loolee waral sax ñu bari ci askan bi di wax ne daal ak lu mënti am président Macky Sall moom dees na ko yóbbu ci yoon képp ku àndoon ak moom duñ la yóbbu ci yoon di bàyyi ki nga xamante ne moom mooy jiitam réew moo woon Macky Sall mu mel ne ba mu wàccee kon ma nga jubal ca diwaan rek États-Unis foofee nag la nekk jamono yi waaye nag këram ku ne xam na ne ma nga ci Maroc kon mu mel daal fi mu toll nii jiitam réew Macky Sall kon ki nga xamante ne gis nañ photo bi nga xamante ne mi ngi circulé mi ngi nekk ci jàkka yi di julli li nga xamante ne moom mooy waxtu juróom